Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله ومن أولاد كجرن أبدا جبير فله ñal nako ay yastam ci xamu baneexu min haji mom fi hayati ci dundam ga wattu taqu te de ko gorel min ra'si malihi mutukke ci lepp alalam ba'da mamati ci gannaaw fatom ga ñene bo xal ci sa jamm bu jigen dom ati ba ngi ni moy legi rek sañ nga ci baneexu goru jigen ni gor di baneexu jigen ni soxnaam man nako ci jebiram bobu nga xamne xasna ak mom dom waye nak bisu faato mom sang bi rek ñi jek jek dal ne jambu jigen bi kat ubbu wala bi kat gorena dal ko def fa sasa mom bu amone bari tam kenn du ko jëme ci bari ba dara mom bu faatu mom sang bi rek jebiram bobu ak mu amalam dom dal di gore kon atte ba ngoko wala yu su du dagal pay mu ha jaay wala lahu di ko ñalit xale ha war ko ximbatun ben liggey bu am solo anam ko xass amal dom ci sey jaamu jigen jeexna do ko saña jaayati do ko sañu liggéelo liggéey bu metti wala xalat du ca gën wut lo ko njariñ xal la moy nga ne ko demal di passion di ma yet ba demal di jaay bitik di ma yet ba demal di bindaan di ma yet yoyu moy xal la lol do ko sañu def lo wala ho ñal nako nak zalika lolé fi wali di ha ci doomam je min xeyri bayyi ko ci kurlu mom bu fekké gara bi nga amé mom doom nak bam nek so bu wala da amaat yeneen doom jo xamni juro ko doom jojé mu amaat juro ko la wax ni mom bu la nexé liggéelo ko bu la nexé wudlo ji ko njariñ diko demal di jaay yi lay jox nga dima yett ak yu demé non waxu mom nak bi ma ci ummi yi nek na ci waccu kay yaayam fi ci gore ga yo tax def la ko gorel bi xis xiya ci gorem nga lolu baamu la da wax ne sa jaabu jigeen gëna ba nga am ak mom doom ba noppi nak bu wëlbati ko ama jeneen doom jo xam juro ko koka mo yaay ñoo bokk atté nga xam ne bu yaay ji gore rek mom itam mu gore té neen la yaay ji mom bis bo génné aduna yow ñu sang bi rek moy bo faato rek mom dal di gore su baba na doom jojé bay ko ton ci yow ba am ko ci gannaaw ba dal di gore ne mom wa kullu ma lepp lo xamne asxatat ratal nako mimma ci la nga xamne yo la bu def na xamne annahu nakam wala dun doom la fa kon mom kat wala la bi ci lolé neena kat duñ bayyi bu mu jur doom ju ne leng ñi jakarlo mom ñu dor na so bu wala la dedet lepp lu mu jur mu genn ci biirum rek te xamne doom la juroon tambali rek xam do ci aw lumb la wo xamne ku ci sot ndox bu tang du ruy du sey xamne doom la juroon tambali te japp ne kon sa jaabu jeen bobu xam nga am ak mom doom atte bi ci waxon dal ci ñew wala yan fo du ko jariñ al hasbu dasal moy bu jotté ak mom ba ndox man yi wara genn bu genné ko tur ko ci biti dañ ko bayyi bu jall wala bu tud dasal lolou du ko jariñ nak ida an kala de wédina wala daha doomam ja ko aqarra te mu saxal bil waqti ci laal ga manam mom dañ ko ne yow day sa jaabu jigen bi amna doom kon nak ya ko jur tay soppi ko na umu walat mu ne man day reddu ma ne daana joté ak mom waye suma da joté ak mom bo man yu nara genn da koy genn tur ko ci biti daw mu bayyi man yu ma jall kon nak xamna ne doom ji juruma ko ne lolou yoon du ko nangu yoon day japp ne man yu mën ko recc jall du rek dana man sa yu nek nonu mu wax muy bëgg gën mu tur ko ci biti baye du ci dara mën na jall te du ko kon day japp ne rek lolé juddu doom la tay fa indi dahande wote na istibran ak lablu lam yata go xamne la lut ko joti wut ak mom ba da ho ci gannaawum lam yal haq ko di yek bi ci mom mala nga xamne jaadik na min wala ci doom ñena bu fekke da wax ni man day suma jambu jigen bi setlu won nako ba wor mu ne ambut tax bayyi won nak bam ci teret ben yoon balu ko ba xamni mom bi ambut te gannaaw bi joti wat mo fek mom dara kon nak doom ji mu jur bay ko ci man tay kon nekul ubu walat suba ñu ko wax nga deug wax dega mom neena worlu wonako ba ambut deful dara te gannaaw joti wat ak mom ba not ne mo am doom man ne kon keneen la ko jëlé ci ndialo ba dara waye man jurumako kon ci der bi nekul ubu walat bo waye tam ñu nak la wax wala yajusu zagan hit xuman gorelu ko xamne ahata tegna wërna adday nu bor bi malihi ci alalam neena nak ko xamne da bari bor ba nga xamne ne su fayé da ci yam kep ba du matal sax koku kat du saña gorel ak jaam su ko amé wax day japp ne koku mi bu gorel ci deug deug momuko ndax da nga mom da yoré bor ba su fayé du matal ba da ci yam kep
turu moom nga fa nekk waaye ci dëgg-dëgg moomu ko kon kooku du sañ a goreel ab jaam wa man koo xam ne ataqa goreel na ba'da habdihi leen ni ab jaamam ustu timma kon motleef ko xale yi war ko soo waxee sab jaam ne ko goreel naa sa lenn nit nga ne ko goreel naa sab kaar ku la defoon ñeenti xaaj benn ba la goreel naa sab ceer ku la defoon ñetti xaaj benn ba la goreel naa sa genn wàll ku la defoon ñaari xaaj genn wàll ga yépp yoon day wax ne lépp goreel na benn yoon mooy yoon da koy mottali moom ngor ga mot du ci bàyyi noonu nga wax nga ne ko waaw bu ko moomul moom dong nag mu ne wa in kaana dem nekk na yu xëy yi ñal ku dul moom ma xaw ànd ak moom fii ci jaam ba sharikatun ak bokkaale xuyuma kon xaymaaf xale yi ci moom nasibu shariki yi cërub aji bokkaaleem ja te xiimati yi ci xaymaam yow ma yuqaamu te bis ba def na ko taxawal xale yi ci moom mu ne bu fekkee da ngaa wax ab jaam ne ko goreel naa sa nangam te fekk moomu ko yow dong nit nga ne ko goreel naa sa genn wàll fekk nga bokk ko kenn bis bu ko yoon di àtte day seet xaymay jaam ba nu mu toll ñu ne nangam ñu ne la kon nag léegi ki ko bokkaloon moom remboursé ko wàllam ci jaam bi te jaam bi lépp gore ndax léegi am nga alal moom te yow boo moomoon lépp dañ koy goreel te it moomoo lépp waaye mën ngaa remboursé ki nga ko bokkal wàllam yow da lay forcé nga remboursé koo ko wàllam te jaam bi lépp gore fa indam yow jadd ndem fekkee fut la hoo ñeel ko maalum alal bax yee kon des sax mu sharik ci rum aji bokkaale ja raqiqan di ak jaam bu fekkee nag goreel nga sa genn wàll ci misaal ñu la remboursé kee ndax jaam bi lépp gore fa amu alal joo ko mën a remboursé kon dañu xam ne yàllaa ko dogal bu ko defee structure moom ci jaam ba sa wàll ci jaam bu gore na kenn ak wàllam mu téye ko moom nga xam ne jaam bi bis bi moom boppam bis ba ca des kookee moom genn wàll moo ko moom wa man mattala ko mettital bi xam ji ci ab jaamam muslatan ak mettital bay na tan guy aji bir min xataxi jaari xat ci dagg ab cër wana yi ak lu na ne moom xata xamu gore xale yi waa ko ab jaam ka li nga koy moom suñu ko def lu metti lu ñaaw soo ko mettitalee ni ki dagg ab loxo mbaa ab tànkam mbaa nga tàmp ko mbaa nga gubbi ko dagg ab solukaayam ak waa yàlla yi demee noonu lu mu ci mën doon nañu jàpp ne kon li ko def waroo ko woon def yoon daal di wax ne jaam bi gore na te doo ko sañ a bañ bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Alfayda Pro ngeen di bës fii ñu sabone bi fika ya Allah